ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rekk lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. ba tey ñoo ngi ci seen bu mag bi di Géwël Noble TV ànd ak Serigne Khadim Diané moom Serigne Dame Diané bu nee Serigne Khadim Diané nag ñëpp xam ay yëngoom waaye ay dalam lépp ay doxam moo ngi ci yoonu Cheikhul Khadim Balla Sibri Sëñ Mbàkke ak maaram kii toog di Serigne Khadim Diané xam na ni maamam Cheikhul Khadim moom la tubaab bi yóbbu woon juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer tegul ko ci tibbul sexul looloo waral mu dikk fekk ay maamam jaar ci yoonam mu jaar ci kii toog di Serigne Khadim Diané nag ñëpp baaxoo xam ko ci liggéeyal Cheikhul Khadim ci ndaw ñi te ñu noonu la ñëw ci lu am solo mooy jamono bi ñuy toll nii ndaw ñi ci yoonu Cheikhul Khadim muy kàddu soññee waaye di kàddu ñaax waaye di kàddu xamal mboolem ñi bàyyi xel seen bu mag bi di Géwël Noble TV kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Khadim kon Serigne Khadim Diané dañ lay jox kàddu gi nga dëkkal ñu foofu xam naa yéen ñi bàyyi xel seen bi di Géwël Noble TV tey moom ki leen indil ku bëri njariñ la yéen ñi koy topp namoon ngeen di xaar émission bi waaye nee naa leen noonu bés bu ñu dalee leen Serigne Khadim Diané rek wallaay ngeen dégg kon dañuy jox Serigne Khadim Diané mu jàll ci kàddu yi kon bisimilah Diané. waa kay jërëjëf sëñ Mass Géwël Noble macha allah waaw laaj nga ma laaj bu am solo ci ndaw ñi wax dëgg yàlla ndaw ñi moom bëgg nañ sëriñ bi lool waaye ndax ñi ngi doxe xam-xam ci seen diggante ak sëriñ bi ci seen pas-pas ndax xam nga léegi wax naa la léegi ni si Abdoulaye Diané daana wax naan nit ki néewaana lu mu bëgg maanaam nit ki néewaana lu mu xam te nit ki lu muy bëgg da koy xam daal néewaana nga bëgg loo xamul waaw kon nag sëriñ bi day jar léeg-léeg ñu ciy yeete bu baax a baax sëriñ Tuubaa nag moom boo bëggee wax naan kan mooy sëriñ bi moom boo jàngee alif lam mim zalikal kitaaba laa rayba fi hudan lil muttaqina allazina yuminuna bil xaybi wa yuqimuna salata wa mimma rasaqnahum yunfiquna mën ngaa yam foofu sëriñ bi jaamu yàlla doon def jubal képp koo xam ne si ne nag bokk nga ci ñoom doon wax naan ne yàlla doon wax naan xatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim donte da ngay tuddoo sëriñ bi it yow yàlla dox na sa diggante ak xam sëriñ bi yàlla dox na sa diggante ak gëm sëriñ bi donte da nga koy woote ndax sëriñ Tuubaa kenn du ko yër ci ay téere di ko gis donte dafa bind na lu bari bàyyi fi wax na ñu dégg waaye sëriñ bi boo da nga naan géej la rek géej nag moom kenn ku ne da ngay xam tefes bi ngay teere rek waaye ndaw ñi war nañ leen di waxtaan ak ñoom bu baax a baax ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ci xasida gu ñuy wax jaawartu ca tàmbali ba mu ne faaraqtu iblisa wa jamia al mafasidi wa bismillahi rahmani rahim daan ni laa samtu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jamia al masalihi daan ni man day tàqalikoo naa iblis ak mbooleem ku yàq kon loolu ndaw ñu war nañ koo diglu bu baax a baax jaawartu wax nañ ni ku ko mokkal dana wax ko ci mokkal wenn bayit doo lakk waaye bayit boobu boo ko war kenn ku ne war ngaa fexe ba mokkal bayitu njëkk bi nag loolu sax du mën nga ni du bayit waaye moom mën ngaa fexe ba mokkal tarjumaan ji rek tarjumaan ji ndax am na solo lool daal ni man de kenn laa àndal muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen ñu ne ko ñan mooy képp kuy def lu baax nee na moo xam ngay sama taalibe wala nga bañ koo doon daal man li ma soxla mooy ngay jëf lu baax nee na ànd na ma ak yow kon ndaw li tuddoo ni dangaa gëm sëriñ bi war ngaa fexe ba doon royukaay war ngaa fexe ba jubal sa bopp ba ku la gis xemmee ma ñëw ci mbirum sëriñ bi loolu lu ñu war a góorgóorlu bu baax a baax ndax kat sëriñ Tuubaa
yoonam wi da cee sonn lool te andi ci kenn gungewu ko ci képp koo xam ne si ne dégg nga ko ci yoon sëriñ bi daa togg ba mu ñor la yàkkal ko mu jëfandiku tibbal ay mbokkam waaye sëriñ bi kenn jàppalewu ko ci dara. kon nag ñu ndaw ñi nga xam ne dañoo mujj ñëw war a roy ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi war a roy ci suñuy baay war a roy ci suñuy maam war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax léegi pas-pas bi wàññi ko na bu baax a baax ndax léegi ci ngay gisee ndaw lu mel ni man kilifa nekk fee mu di ko yàq wala di yàq mbokkum taalibeem wala di yàq ab sëriñam léegi sax da ngay gis kuy dem ba ëppal naan xalifa bi kat bu waxoon nangam te Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon wax ju am solo neen sëriñ bi da nga koy jox te di ko laaj dégg nga ba noppi daan ni te bu ko laaj da nga koy jox te di ko laaj te bu ko laaj ñaari wax la mu ne da nga koy jox te di ko laaj mooy da nga koy jox di ko laaj ndigal bu ko laaj nag mooy bul ko laaj bul ko digal bu ko laaj bul ko digal mooy bul nekk naan ko nangam li ke da nga ko waroon a defe nii te bul dikk di ko laaj luy jóge ci boppam ngir njariñul àdduna kese mag ñi foofu ñu nekkoon fu mat a nekk la ndaw ñi nag ñu ci bari ak ñàkk xam moo waral seenu doxin waaye ñun wax dëgg yàlla ci ñu ni doxe ak ñun ñu yare mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon ni fala tuaddu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah ñeen daal bu leen noonu képp koo xam ne yéen a ngi koy gis muy génn ci gémminam baatu laa ilaha illa muhammadu rasulullah ak ku mën a doon fu mu mën a bokk sëriñ bi nee na bu leen ko noonoo te Sëriñ Tuubaa day man jàpp naa ne kenn bañu ko dama jàpp ne képp koo xam ne si ne contre nga sëriñ bi danga koo xamut ndax koo xam ne si ne dafa ñaanal mbindeef yépp ñaanal ñëpp boo demee ci xasida gu ñuy wax matlabu sifaay ma ngay wax naan xulubuhum laysa tamilu abada ila siwaak mununa ila xada nee na day yow yàlla xolub sa jaam ñii day donte dañ lay moy seen xol mës a jéng jëm ci beneen buur jàpp ne am nañ keneen ku yow kon yaakaar naa ne sëriñ bi layal na jullit ñi layal na leen bu baax a baax te it ñu ngi ñaan naan wasrif asaaban naari an jumlati man bi yataallaqu min abnaa saman wa jumlati l ixwaani min axaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaanibi neen yow yàlla nga wëlbati mbugalum sawar ci képp ku aju ci man wala képp koo xam ne si ne daal dangaa masa ni teg bi sa tànk ci jamono donte benn saa nga fi nooyi waaye mu dem ba mu yàgg mu ne mboolem mbokk yeeg jege ñaale waaye jëlle naa loolu waaye yow yàlla képp koo xam si ne doomu aadama la nga bind ko ca ban ba fittiin yi na nga ko jéggal te bul ko mbugal kon sëriñ bi yërmaande muy sëriñ bi nan góorgóorluwaat bu baax a baax te xam ne ni mu jëriñoo ci sëriñ bi du waxe kese waaye lu ñu jëf la alxuraan ba mu jeex waxoon na leen ko léegi ku jëf nangam am nangam fi am ku jëf nangam ñu fay la nangam waaye ku wax nangam am nangam ku wax nangam ñu fay la nangam amu fi la sëriñ bi dañ koy jëfal góorgóorlu maandu te fexe ba li gën a am solo nag moo ñu fexe ba ñun ndaw ñi nga xam dañoo dëkk Touba surtout lu am solo laa ciy wax waaw ñun ndaw ñi nga xam ne dañoo dëkk Touba ñun ñoo war a gën a góorgóorlu ci mbirum sëriñ bi ndax nag yoonu murid bu doon ab jëmm leen mën na ni Touba mooy bopp bi rawatina kon ñi dëkk Touba mën na ñoo nekk ci biir bopp ba nag di yóor wala ñu doon ay bët wala ñu doon leneen ak leneen mën na maa wax sax mooy bët yi nga xam ne si ne moom la ñuy xoole kon man li ma gis Touba naqar na ma lool fan yii nag am na ko ne ma gént na Sëñ Abdou Lahad mel ni luy wax ak moom naan ko dëkk bi ni ñuy def métti na ma lool dëkk bi ni ñu koy def métti na ma lool te kooko day nitu yàlla la Touba nag léegi man damay rus a génn ndax da ngay gis loo xam ne ndaw loo xam ne day létt kawaram wala nga gis jigéen joo xam si ne day sol tubéy wala mu sol gàtt génn di tiitaru ndeysaan ñàkk xam sa bopp mënut a weesu loolu foo dëkk ñu ne la Touba nga mel melokaan woo xam si ne bu doon
tudd ñu dëkk Touba duñ la xalaatu tudd loolu kenn ku ne war nga koo rus fii koo fi gis li mu mën a mel sëriñ bi moo ko melal kon nan fexe ba góorgóorlu ci sëriñ bi nan bañ a des ginnaaw ci mbirum sëriñ bi koo fi gis bu fekkente ne baayam maamam sëriñ Touba defar ko baayam doomi sëriñ Touba ko defar kon nag ñun ñëpp kenn ku ci nekk man ngaa wax ne sama baay ba mu daje naag suñu Fàllu wala daje naag suñu Mourou Moustapha wala daje naag suñu Saliou wala man sama bopp sax suñu Saliou defal na ma nangam kon nag ñun rawatina ndaw ñi mujj jamono nga xam ne si ne dañ fay fekk année suñu Saliou mu daan wax ñuy dégg di jëf ñuy gis nan góorgóorlu ngal la ba fexe ba bañu topp sunu ndaw ndax ak ndaw day jeex leneen li ma gën a naqari nag mooy politique bi léegi yàq nañu baree bari ndax ndaw ñu bari ñi ngi saagante ay sëriñ di waxante lu mu ñaaw ngir politique te jëru ko nan fexe ba sàmm suñu kilifa yi laq leen fi yàq yóbbu def leen ci bañ wax ruug seen bañ a jël àdduna jii di ko jënde suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ëllëg kilifa guñ ci gis nag mu doxe na mu wurta doxe nga maanu ca moom te seet ka la doy nga topp ko loolu yomb na waaye man li ma gëm mooy képp kuy taalibe Sëriñ Tuubaa la la war mooy nekk ci lu baax te noppi loolu la Sëriñ Tuubaa ni law kaana kalaamu fiddatan la kaana sukuut sàmbal bu wax doon xaalis noppi du wurus te man faala ma saa laqiya ma saa ku dëkk di jëf loo neex da ngay dajeeg loo naqari nanu góorgóorlu bu baax di jégalu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waa kay Sëriñ Xaadim Jaane kàddu yu am solo yooyu waaye kàddu yi ma ci gën a yitteel mooy kàddu yu mujj mooy kàddu yu soññi mboolem ndaw ñi nga xam ne ñoo féete woo Touba kon déglu leen kàddu yi Sëriñ Xaadim Jaane yi muy kàddu yu am solo xam naa ni insha allahu rabbi dinañ fi ñëwaat ci beneen émission bu ko fay ñu xam kan mooy Sëriñ Xaadim Jaane kan mooy waajuram di Sëriñ Daam Jaane du waxtaan woo xam ne dinañ ko àndaat ak moom ci seen bii di Géwal Noble TV waaye ñoo ngi ziar baax mboolem ñi nga xam ne dañoo àndoon ak ñoom ñëw fii seet si Sëriñ Xaadim Jaane muy Sëriñ Fallu di gone yu neex a àndal Sëriñ Jóogu Caam Pam Mbay ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Ada kon ñoo ngi leen di ziar bu baax yéen ñi nga xam ne tey yéen a jàpp ci liggéey kon mbokk yi ñu doon topp ci seen bu mag bi di Géwal Noble TV ngeen àndan ci Géwal Noble mas fee géwalub Sëriñ Masamba Diop Sam tey kin seet si woon mooy Sëriñ Xaadim Jaane moom Sëriñ Abdoulahi Jaane gis ngeen kàddu yi am solo yi mu fi génne di kàddu yi njariñ rek kon Jaane ñoo ngi lay ñaanal sa baaxu maam sa baaxu waajur Sëriñ Daam Jaane yàlla na fi yàlla yàggal ci daraje Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba kon lii la leen indiloon tey ci ndogu li insha allahu rabbi leen fi ñëw insha allah buñ koritee ñu ñëwaat ci waxtaanoo am solo ci Sëriñ Daam Jaane waaye ci bis bi nga xam ne tey moom la leen defal Sëriñ Abdoulahi Jaane fii ci péncum Jaane nat ci ànd ak kii di Sëriñ Xaadim Jaane ñu war ci waxtaan am solo kon yéen doon topp tey ñoo ngi àndoon ak publicité bi di jag bio di jaay produit yu am solo kon yéen ñi nga xam ne tey yéen a bëgg produit yu am solo man ngeen a yéen ñi bàyyi xel seen mag bi di Géwal Noble TV man ngeen a jokkoo ak jag bio ci numéro boobu bi nekk ci ci écran bi muy jaay produit yu am solo yoo xam si nii képp ko diwoo rek wala képp ko jëflanteeg moom dootoo ko rëcc kon jërë ngeen jëf incha allah ba beneen yoon ci beneen sotub Seexul Xadim waaye ci beneen sotub ñi nga xam ñoo àndoon ak Seex Ahmadou Bamba Xaadimal Xaadim kon jërë ngeen jëf